وآله وصحبه وسلم تسليما بسم الإله تيموي سنوب سرين بواتتي ومن المام جفنتي ngir moo di xaadimul xadim bismillaahi tey ma way sunu sëriñ bi woote tey ku mel ne moom jafe na tey ngir moo di xaadimul xadim tur wee di jaañoo nga ko tur wi di jaañoo nga ko ngir sab liggéey sedd na ko baste bayit mate nga ko dundal tewer ba ca kanam woyoo nga jaañ bileb garaat ngir bis bi moo ko seedewaat fi li ji leer na koy xalaat te junju doy na koy xalam giñ naa ne yaa di ngeen ji waay giñ naa ne yaa di ngeen ji waay giñ naa ne yaa di ngeen ji waay ku la am dootu ñàkk waay ku xam ba def la koroyo waay mucc te jiitu ci kemam yombal nga day la jafe woon sottal nga aaja yitte woon bégal nga yéen ñi naagoon yàlla na buur defal la ndam amiin ku mel ne yow lañ gisagul ku mel ne yow lañu gisagul ndem am na kon di yombatul te li ñu wan set na noo xol sawe ñu ndax ñoo am ngërëm sigil nga ëtt bi di njaañ bégal nga tey kuy doomi njaañ kon sant war na ahlu njaañ ci say ximoor ngiri jëfam sumbu nga naan yu rëy a rëy sumbu nga naan yu rëy a rëy ngir bëgg sunu dëkk bi wéy jëm ca kanam bandi koroy ci lépp luy aw doxinam foo gis lu baax woote nga ko foo xam lu baax andi nga ko foo gis njëriñ ñoddi nga ko te sakku ci ab dërëm te sab liggéey weesu njaañ ba jàll wal si biti njaañ te sab liggéey weesu na njaañ ba jàll wal si biti njaañ tax nga ba ñépp wut si njaañ ngir say liggéey di fi am laq nga jaañ ngërëm yu rëy ci sunu maam alxaaji Mbay Sëriñ Modou Jaañ def na la ngay ku tay teli doy na ngërëm am nga ngërëm ci sunu baay Sëriñ Amar mi laqwaay def nga ko nag muy royo waay moo tax baloo bëgg mu am taxaw lu naa fii te di ñaan yàlla buur mi raxmaan xewal yu rëy yu baawaan mu jox ko xaadimul xadim
amiin taxawlu naa feete di ñaan ci yàlla buur bi raxmaan xéewal ñu rëy wi baawaan mu jox ko xaadimul xadiim sallallahu sallam ala muhammadin baabil xulaa wa alihi wa sallam wa sahbihi zawil kiram kawe na njort lool xol yëpp seddati nañu xel yëpp dalati na mel na ne tey moom digiwu ma ak yéen ay wax moom waaw digiwu ma ak yéen ay wax ndax lenn lu may xamantuma ko sant gërëm daal moo fi nekk danaa sant gërëm ñu yëkkati jotaay bi li ci des moom lu yàlla lay def bët tege ci lay doon waaye wax fii dara moom du ma def ndax bis bii du sama bis seen bis la yéene ko moom fii ne mboolem ñu des ci bis bi rek waa Njaañ lañ ñun waa Njaañ ñoo fi des ñu sant Thiaw ñu sant Mbacke ñëpp ne waa Njaañ lañu ak ñu sant Ndiaye moo tax nag léegi seede lañuy def daal di sant rek gërëm may wax ne amati ngeen jërëjëf joo xam ne saa buntu masaan tollu fii am ngeen ko waaye tey ji moom ji ngeen am moom faw xam ne jërëjëf ju ngeen mas a am ndax li ngeen daje nag kawe na lépp lu ngeen mas a daj waaye lépp rek bëgg a dégg jërëjëf jërëjëf jooju nag maa ngi leen koy seedal ne am ngeen ko te doonu jërëjëf Sëñ Mor Diagne nag jërëjëf borom Tuubaa ndax jërëjëf borom Tuubaa moo am njariñ may wax ne bis bii day jàpp ko ak waajal ko rek lañ ci am waaye mottali gi moom yàlla moo ko yor mel na ne suturaal nañu te dimbali nañu ci nag ndax ñun ñi ko séq digaale ko xam nañ bis bi ni mu toll ñun ñi ko séq muy ñun doomu Njaañ te digaale ko xam nañ ni mu toll waaye nim rée noonu la wayafe ndax tawfiix yu ci sëriñ bi def moo tax kon faw cant mu ko ñàkk loolu yi nga xam ne bëggoon nañ ko nag te kenn mënuñu ko defal ku dul yàlla waaye yàlla du wàcc di ñu ko defal nag kon loxo yam ko jaarale ak jëmm ya ba mu sotti ñooñu bu mu tollee fi amel nañ leen njukkal ne bu dul woon loolu tey bu ñuy noppee dama naan lépp baax na rek ñu daal dem mu mel ne cant googu nag ñetti xaaj lay doon bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne ay bokk lañu ay soppe lañu ay wëlëre lañu waaye bokk ak ñun bëgg-bëgg bi suñu yittee doon seen yitte ba ban ne bis bi la tërës la ni ñu koy waaje ñoom nañ koy waaje moo ko rax ba bi mu dikkee ñu bàyyi seen soxla yëpp ñëw ànd kook ñoom defe naa ne ñooy ñu war a njëkk sant ndax ñoom kum ci neexoon doo ñëw waaye ñun moom kenn amul sañ-sañu bañ a jëf ngir bis bi kon suñ ñëwee nag bokk ak ngeen bis boobu danañ leen sant danañ leen gërëm ñooñu nag kenn mënu leen a lim waaye li ñuy bari ñun ràññal na leen suñu bopp waaye yàlla leen gën a xam waaye am na ñoo xam ne faaw ñu tudd leen muy sëriñ Hamsatu Mbàkke Sohaybu ak sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Hakim nga xam ne démb ñëw nañ bokk ak ñun guddi gi te dara wala lu may def gu mu def suñu yitte muy suñu yitte ñooñu ñu ngi leen di njukkal waaye Cheikh Bass mii nga xam ne moo fi jóge léegi nga xam ne moom mooy borom bis bi ndax moo ñëw dim sëriñ Touba féetewoo bis bi ñu féetale ko te mat ko sëkk amee na ko cant ndax dégg ngeen ko ni nga ko waxee xat na bu ñëwatoon itam nag am na ca ngànt waaye kàddam ko wax moo ko ñor kon koo xam ni nga koy wax jërëjëf yàlla nañ ko yàgg jëf di sant itam sëriñ Habibou Thiam mi nga xam ne xam na waa Njaañ xam nañ bis bii nii moo ko def muy bisu boppam ngir sama kóllëre sama diggante ak moom waaye kóllëre ak diggante waa Njaañ ni muy waajale gàmmook boppam noonu lay waajale bis bi yàgg ngeen koo gis gisati ngeen ko te nii jamono xate
rawatina kilifa gun soxla am loolu bu ko defalee war nga ko di sant Cheikh Mouhamadul Basir moom sëñ Abdou Akim ak Cheikh sëñ Lamp moom sëñ Muntaxa di sant itam sëñ Abdou Jamil moom sëñ Abdourahman moom maam Thierno mii toog fi sama wet muy ku baax ku am kóllëre bu ko neexoon def na ñëpp bu toogee ba waxtoo jot mu tàggoo te lépp mat nag waaye da ko ànd ak ñun ba mu jeex takk boole teg seede ay kaddu te diñu ci ñaanal rek xam na ndamam suñu ndam la kon ñu mel noonu bu ñëwee samay bokk danaa leen sant sàkku ci ngeen sant la ma leen waaye di ca toftal mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañu muy sëriñ Cheikh naa Fall maam Sëriñ Sarr ràññee naa ñëpp waaye bu mu limee nooy jëm waaye kon na ngeen xam ne daal képp ki fi teew tey nitug diine suñ mbég di sa mbég ta nga bokk ak ñoom lii sant nañu gërëm nañu di sant itam kóllëre yi nga xam ne itam kóllëre rek moo ne boole ak ñoom waaye àgg na foo xam ne mën naa wax ne mbokk daf ca dugg ba tax na lu nu nekk dañu ci fekk ñooñu sant nañ ñëpp waaye su ma ci tuddee Sëriñ Jama Gueye tudd ci Njaay Daara daanaka mën naa yóbbaale naa ñëpp ñeen ñi ci des nag ay taalibe bi leen ñoom maa ngi ñoom ñu bokk soxla bu ma leen sant dama leen di soññ rek kon képp koo xam ne tey defoon nga suñ bis bi mu si yitte foo mën a jóge ak koo mën a doon loo tuuta tuut ak loo màgg na nga xam ne yëg nañ la safoon nañ la defal nga ñu lu nu neex yàlla na nu la yàlla fayal waaye yàlla na ko yàgg ànd ak yow nuy sant itam nag ñi nga xam ne ñëw nañ teew si ci te bëgg lu baax rek ñor leen tey fu ne xam na ne fu ne nit jóge na fa ci Sénégal fu ne nit jóge na fa ci njàmbam ñëw fi waaye ku ci mel ne sëñ Moussa Mbacke ak sëñ Baran Lo ñooñu moom danaa leen sant waaye bokkul ci ñi ma war a sant ñoom ndax defe naa ne ñoom maak ñoom dañuy benn ba nga xam ne ba ñuy ndaw lan tàmbaloon di ànd ba tey jii kenn ku ne xam na lu may xewle foo ma gis-gis leen sëñ Moussa mi bi ma koy wax bis bi fekk nag yitte yu bari rek Ndakaaru waaye man ko dama la koy yëgal ndax bëgguma nga dégg ko defe ne dama laa wóot waaye nekkati li nga nekk waaye la ma wax mooy lu ma fekkal dama koy bàyyi kon kooku xam naa fi mu toll ci man loolu lépp ngir rek cant gu rëy te bu ko yaatal te mënumaa fexe ba matale ko xaaju ñaareel bi mooy ñi nga xam ne